asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ñu ngi sant bu baax a baax xanaa Cheikh Modou Moussa dafa mel ne moom li jaroon wax lépp wax na ko. ñu ne nga yokkoon baax na noonu baax na noonu. mu ne baax na ne bisimilah. dafa mel ne li jaroon na wax lépp Cheikh Modou Moussa wax na ko xanaa dañuy jëfe ndigal rek ni ko Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye wax ñuy sant bu baax a baax ni ko Cheikh Moussa waxee rek ci turu jëwriñu Cheikh Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda si bëccëg rek ñëw na fi Cheikh Amadou Bassir Serigne Amdi ñëw na fi wax ne liggéey bi kat fasul yéene poussière bii nga xam ne moo fi jollee mu bañ koo mëq mu taxoon mu ne faw dana ñëw ba poussière bi dugg ab dënnam mu soog a delluwaat waaye ñëw fi nag gis murid yi nga xam ne ñoo wuy si woote bii nga xam ne Sëñ Tuubaa woote na ko te nga xam ne kenn doyu leen si loolu Cheikh Ibrahima Fall ñëw fii si ndigal Sëñ Tuubaa defal Sëñ Tuubaa li mu bëgg si bërëb bii mu ñëw nag fas yéene bokk si murid yooyu yi nga xam ne ñoo ko jëf te moom moo joxe ndigal li wala si moom la ndigal li jaar kon loolu ab soññ la si nun taalibe yi ñu siy sant bu baax a baax xanaa di jotti rek canti sëriñ bi di ko seereel Cheikh Modou Bassir ndax lii ñuy wax Cheikh Modou Bassir Cheikh Modou Moussa wax na ko waaye li ñuy wax Cheikh Moussa ak njabootu Cheikh Fall gi loolu sëriñ bi mooy kàddu yi nga xam ne moom laay fas yéene jottali te di ko seereel Cheikh Modou Bassir mi nga xam ne moo fi ñëw si turu Cheikh Modou Mountakha sëriñ bi nee na mi ngi lay seereel yow Cheikh Modou Bassir ñu njabootu Cheikh Fall gii mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi lay seereel ni amul lenn ndigal lu mas a rot fi moom jóge si Serigne Touba te ñoom ànduñu ko moom ba na ko Serigne bi bëggee ñu amee ko noonu muy seere ni ku teew nañ fi njaboot gépp ñëw nañ ñëwin moo xam ne yéene lañ ñëwee ak pas-pas ak yitte la Serigne bi waxoon ne lépp lu Serigne Touba digle bu ko digalee kër Cheikh Fall lay Cheikh Fall dina ko def na ko Serigne Touba bëggee loolu yi nag tey jii rek feddaliwaat na ko fii wax ne moom ak njabootu Cheikh Fall gi dara andiwu leen fi dara bàyyiwu leen fi lu dul jëfe ndigale Sëñ Touba rek li Sëñ Touba bëgg faaw day am te ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy amal kon sëñ baa ngi seeral Cheikh Modou Bassir cant gu mu sant njabootu Cheikh Fall di sàkk fi moom it tawfeex gii leen Sëñ Touba defal ak Cheikh Ibrahima Fall si booloo gii nu booloo àndandoo am genn bëgg genn pas-pas muy sëriñ bi doon leen a dëgëral sëriñ bi doon leen a kattanal ba ñu jekk ko nu ñu ko bëggee waxtu lu ndigal lotee ñu mën koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee Cheikh Moussa wax na ay cant diggante sëriñ bi ak njaboot waaye sëriñ am ni nee na mi ngi sant mbooleem koo xamante ni kii def nga sa yitte si jëfe ndigalu Sëñ Touba li nga xam ne jaar na fi moom mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla sama borom defal la tawfiix te taalibe yi na seen xel yëpp dal na seen xol yëpp sedd ndax ngërëm rek la ñu sàkku te am nañ ko si kii nu doon la génnoo Cheikh Modou Bassir mooy gërëm sëriñ Amdi waaye sëñ Amdi ñun moo ñuy gërëm sëriñ bi nag jottali na ngërëmam si mboolem taalibe yi mi ngi leen di ñaanal tawfiix di sant bu baax ñi nga leen boole loon Cheikh Modou Bassir wala ñi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo la boole woon ak ñoom ñu jaar fi yow ñëw si liggéey bii am si ab taxawaay sëriñ Youssou Diop ngi toog waa Hizbut Tarqiyyah Cheikh Modou Mountakha moo leen santoon bis bu ne ñu togg ay ñam yu mel na mu war a mel ñu andi ko fi waxtu bu ñu ñëwee jébbal nañ ko Cheikh Moustapha mu tasaare ko si murid yi kenn xiifu bi kenn maru Cheikh Abdoulaye Kam yi nga xam ne moom la sëriñ bi jox dëkk bi moom it ndigal la ko sëriñ bi joxoon ne ko lu di jumtuwaay te mu jàppandi la na nga ko teg si loxol Cheikh Fall si liggéey bii ma leen sant moom it taxawaay bu ñu si war a am na ko ba mu mat sëkk loolu man ñi dama see mat seere li si des nag Cheikh Moustapha wax na ko kon nag li nga xam ne moo si dolliku mooy Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Fallilou jiite Touba sa kanam keroog bi ndigal li jibee Cheikh Modou Moussa mii moom la Serigne bi joxoon ndigal loolu mu yëgal ko waaye sa ba nu koy tàmbalee dafa ne mboolem luy jumtuwaay bu nekk si Touba si kanam bis bu ne nañuy xëy ba liggéey bi ak noonee nag lañu ko defee dara desut mboolem pelle mécanique
si caterpillar bi nga xam ne moo fi mujj tey di tallal ngir ñu am ay niveau tey ji fi la yem seen camion yi nga xam ne camion benn te bu ñu fi ñëwee mosuñu maa laaj gasoil bu ñu def si seen oto yi ñaari yoon rek laa jox chauffeur yi gasoil te laajuñu ma ko maa leen ko jox sama teewu bakkan waaye bu ñuy ñëw Cheikh Modou Bassir da leen di duyal gasoil ba ñu fees ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ba ngoon ñu dellu di dem ndigal kon ñooñu laa doon seere ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre te nga boole woon ma ak ñoom keroog ba ñuy wëri bare bii sëriñ bi daf maa boole woon ak commissaire Thioban mu teewal fi commissaire Sène ñu ànd wër bare bi ba mu àgg keroog ba ñu may won liñ fi war a dindi maag moom ñoo ànd keroog sëriñ bi jox leen ndigalu ñu ànd ak ñun si liggéey bi waaye ñoom dañ cee def ndax am na seenub liggéey fi mu war a yem waaye danoo def ba def lu jéggi la nga xam ne fa lañ war a yem ci yéene ju ñu am ak pas-pas ak yitte ju ñu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi xam ne benn liggéey gënu koo màgg kaalaama naa leen nag Sëriñ Amdi Fall bi mu ñëwee si suba nee naa ko ñii de sëriñ bi ñaanal leen ndax ñu taxaw temmal lañ ngir bëgg sëriñ bi am te bëgg sëriñ bi sunu tawfeex la ñun taalibe bi yëpp ndax sunu tawfeex ñu ngi si jëfe ndigali sëriñ bi dabu bëggug sëriñ bi loolu rek mooy sunu tawfeex ndax moo la fi indi bàyyi ñu fi ku joxe sa bopp moomatoo ko te ñun sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ñun murit sunu topp yàlla ak sunu jaamu yàlla lépp dellu na si liggéey Sëriñ Tuubaa wax ni Sëriñ Tuubaa la ñu jaayanteel te Sëriñ Tuubaa mi ñu jaayanteel ku jaayanteeg moom jaayante nga Rasulullahi te ku jaayanteeg Rasulullahi jaayante nga yàlla suñu borom kon noonu foofee rek nañ fas yéene doon taalibe bi rek di déglu ndigalu sëriñ bi rek dara indiwuñ ci bàyyiwul lu ndigalu Cheikh Modou Mountakha di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ci doole Cheikh Fall ci doole njabootam bu baax kii Cheikh Moussa doon lim Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te lépp lu mu naan yàlla na ko suñu borom àggal nga kattanal ko di la ñaanal yow Cheikh Modou Bassir li la Serigne Saliou di wax saa su ne waxtu woo teewee ci kanam njaboot gi rek da nga leen a indil ndigal mbaa nga indil leen ak cant loolu dong nag ñun moom la ñu sàkku kon na la leen murid yëpp a ngi lay ñaanal waxoon naa la ko bëgg dem murid yëpp a ngi lay ñaanal sa taxawaay yàlla na sax dakk yàlla na saa borom defal la fa ne gudd ak wér sa wér gi yàlla na doon aw doj barke maam Cheikh Ibrahima Fall